ñu ci dañu aussi gissane yi ñëw par rapport ak ñu mëlon xani mu ñu daana xamé tok ñu sëna koy taxawal lool bari na ci par rapport légui lool lepp dañu dañ ñu ngi sant yalla baax ñaan yalla ñu tek seen tank ren def bu déwé né dañu sax ba def ni ëpp lool ben bi jëss wal organisation bi moy retard bi ñu rek bi stand yi yéx nañ ko défar ba ni bi ñëwé bi bari tok lay ay fonté xaar seen stand paré bu mëna expliquer seen bara lool ñu tan ci li am rek rek dal bi ko sëriñ ko war mais bu jalé lool mu wal organisation bi ci dal leen lu jëf ni da sax moy ñu produit ni ñu fami présenter leen voilà wax leen produit bi leen ni produit bi nga xane bi fukk fa la juroom nga koy jël ci walu imuré mu fajj la traitement 15 jours muy bantati tek sama ko moy mi ngi ni ñaari bouteille yi bouteille bi mo nek ni da ngay gis ni ñaari bouteille nga ci jël 15 jours mu fajj sa imuré ci katuna yalla donc mom dañ leen waxal lool benn bi ci dess muy ki produit faible sexuel bi ni wax mu doon mu def na gaay yi jaar yi ñam ko dañu dess wax la moy mus dolli han moy mus dolli moy mus dolli wa ñom ñet ñu ñew ci far bi ndax man nañ xam jëg yeek ñom seen jëg yi wa bi mom 3000 francs la yom na lo yom na jëfëndiko trop garab imuré bi mom 7600 francs lay jar ñaari di 15000 francs moy traitement complet wa ki itam cellule de maringa la dañ ko defat ay cellule dañ wax pour le nebaray ñu yalla dimbali ñu gor gor ba defat ay cellule liko jaayé 50 cellule ñu diko jaayé